yonent yàlla yunus alayhi salaam ab yonent bu borom bi tabaraka wa taala nattoo natt bu mosata nattu kenn imaginel nga woo sab xeet diir bu yàgg kenn gému la ci waaye kenn jéemu la cee topp lii moo daloon yonent yàlla yunus alayhi salaam ba mu gëdd ab dëkkam daal di génn ca dëkk ba waaye nag ànd ak loolu ci la ko borom bi tabaraka wa taala nattoo ñetti lëndëm yoo xamante ne mosu koo nattu kenn ci kaw suuf imaginel nga nekk ci lëndëmu guddi nekk ci lëndëmu géej waaye it nekk ci lëndëmu biiru jën lii moo daloon yonent yàlla yunus alayhi salaam histoire yonent yàlla yunus bokk ci histoire yi gën a rëy yi nga xamante ne alquranul karim andi na ko waaye it doon loo xamante ne mën nañ cee tiire ay leçon yu bëree bëri kan mooy yunus alayhi salaam ak lan moo taxoon borom bi tabaraka wa taala nattoo ko natt bu rëy bi ginnaaw bi mu géddee ab dëkkam bàyyi leen fa asalaamaaleykum wa rahmatullah yow mi may seetaan maa ngi lay naan dalal ak jàmm ci chaîne bi su fekkee ne gan nga fi maa ngi sàkku ci yow nga abonné wu ci chaîne bi waaye it nga aimé vidéo bi te partagé ko ngir ñeneen mën cee jëriñu waaye boo mënee dugg ci commentaire yi julli ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam dina ma gën a neex lool yonent yàlla yunus kenn ci yonent yi nga xamante ne ñoo gën a réyle nattu ci kaw suuf ndax moom dong la borom bi tabaraka wa taala nattoo woon lii di ab jën won na ko luy tolloog ñett fan te dara dalu ko waaye dara yàquwul ci yaramam ñu delloo ci histoire ci dëkk bi ñu naan Naynawa nekkoon ca Iraq daan na fa dund nit ñi nga xamante ne ñoom la borom bi tabaraka wa taala boole woon ak yunus ñu nekkoon ci dëkk boobu nag daan jaamu ay xerem waaye it daan ko sujudal di ko defal lépp parce que dañoo réere woon lii di tawxid réere it li nga xamante ne moom la borom bi tabaraka wa taala wàccee fii comme ni ñu ko waxee woon ci alquran ne nañu xool ci kaawteef yi nga xamante ne moom la def ci kaw suuf ngir ñu mën a dellu ci moom man koo jaamu te gëm ko nit ñooñu nag nekkoon nit ñoo xamante ne jéemu ñoo dellu lenn ci loo xamante ne mën naa tax ñu jéem a am tawxiid waaye li nekkoon seen yitte heure bu nekk mooy doon jaamu ay xerem di ko rendi di ko defal lépp loo xamante ne mën nañ ko jaamu borom bi tabaraka wa taala ci seen biir nag borom bi tabaraka wa taala daal di ci tànn kii di yunus alayhi salaam daal di ko jox lii di nubuwa ngir mu mën leen a woo jëmee leen ci borom bi tabaraka wa taala ginnaaw bi yunus alayhi salaam juddoo ci dëkk boobu nag ba doon fa mag ba jot 40 ans nga xamante ne fa la borom bi tabaraka wa taala di joxee bépp yonent lii di nubuwa borom bi tabaraka wa taala daal di ko jox nubuwa ngir mu woo nit ñooñu jëme leen ci borom bi tabaraka wa taala ñu jaamu ko te sellal jaamu bi ci la yunus alayhi salaam nag daal di tàmbale nag di tasaare woote bi nga xamante ne moom la ko borom bi tabaraka wa taala sant ci ay nitam ngir ñu jaamu borom bi waaye nag ci commencement bi nit ñooñu gëmuñ woon benn yoon kii di yunus te it daan nañ ko saboote di ko xas daan ko wax kaddu yi nga xamante ne moom lañ doon wax bépp yonent bu fi jaar mooy ne ki kat ab njabar la wala sax dafa dof léegi nag kii di yunus daal di sax ci loolu di ci woote jamono ju yàgg di dugg ci marché yi waaye di dugg ci béréb yi nga xamante ne daan nañ fa dajaloo di leen waar ak di leen wax li nga xamante ne moom la borom bi tabaraka wa taala santaane ngir ñu defal ko bokkoon na ci ay kaddu yunus alayhi salaam comme ni ko alquran andee daan na leen wax naan wattaqu yawman turja'una fihi ila allah maanaam na ngeen ragal borom bi nga xamante ne bu ngeen dee kat dina leen dekkil te su boobaa dina leen atte te ginnaaw atte bi am na aljanna am na safara waaye li yunus alayhi salaam doon wax ay nitam dafa mel ni dafa yóbbu seeni sago parce que continué woon nañ di ko saboote ak di ko xas waaye it jàppee ko ab dof bu rëy di ko ree heure bu nekk mbir mi nag ci la dem ba commencé jaaxal kii di yunus alayhi salaam te li ko gënoon a jaaxal ci mbir mi mooy yunus alayhi salaam mu ngi ci biir dëkk bi di woote ngir nit ñi jaamu yàlla mais dafa gis ci biir dëkk bi ba tey nit ñi di jël seen xale di leen yóbbu ci ñenn ñi nga xamante ñoo gën a màgg ci dëkk bi ñu leen di jàngal naka lañu war a jaamoo seen xerem yi ci biir dëkk bi waaye nag ba tey taxul kii di yunus alayhi salaam découragé benn yoon wala muy gedd woote bi ba léegi continué woon na di woote ba benn bés nag ci la ko waa dëkk bi taaj daal di ko xamal ne ko yow yunus li nga xamante ne moom ngay woote yi dëkk bi kat mën ngaa noppalu noppal sa gémmiñ parce que pare wuñ laa gëm benn yoon te suñuy njaboot ak ña cay topp sax duñ la gëm benn yoon yow yunus ci la nag kii di yunus alayhi salaam daal di ànd ak mer mu métti jël décision nag ne day gédd dëkk bi daal di génn abal leen dëkk bi waaye nag lu jiitu muy dem taaj na waa dëkk bi xamal leen ne woo naa leen ba sonn pare wu leen a gëm seen borom tabaraka wa taala benn yoon man nag dinaa leen abal dëkk bi waaye maa ngi leen di bàyyee benn kaddu ne na ngeen xam ne fii léegi ñett fan su fekkee ne delluwu leen gannaaw ci li ngeen nekk borom bi tabaraka wa taala dina leen jëlee ci kaw suuf ci la nag kii di yunus alayhi salaam daal di génn dëkk bi te àndu ceeg benn ndigal maanaam borom bi tabaraka wa taala digalu ko benn yoon ne ko génnal dëkk bi waaye it nubuwa ba nga xamante ne moom lañ ko joxoon tamit mission bi matagul mu daal di gëdd daal di génn dëkk bi jublu ci àll nag di dem même buñ delloo ci alquranul karim dinañ fekk borom bi tabaraka wa taala doon wax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu moytu la nga xamante ne moo di ab mer ci jamono ji mu doon woote ba ne ko wala takun ka saaxibil xuuti id naada wa huwa makduum daan ko tere bu baax ne ko bul di mer ndax sa mbokk mii di yunus kat dafa meroon ba gedd ab dëkkam ginnaaw bi yunus génnee dëkk bi nag waa dëkk bi des fa diir bi nga xamante ne moom la leen yunus alayhi salaam waxoon ne bu jotee kat di ngeen am mbugal bu métti maanaam borom bi tabaraka wa taala dana leen jëlee ci kaw suuf bi ñett fan yi motee nag ci la borom bi tabaraka wa taala daal di wuyu yunus ca lam waxoon ginnaaw bi ñetteelu fan bi motee waa dëkk bi fi ñu toog ci seen biir dëkk nekk ci seen marché yeeg seen njaay meeg jënd mi ñenn ñi di jaamu la nga xamante ne moo di xerem yi
ci lañ daal di gis nag asamaan ci daal di xiin ba ñuul kukk waaye it ànd ak ngelaw bu métti lool ci la nitu Yunus nag daal di tàmbale di jaaxle lool commencé am ab njaqare seen jur yi nga xamante ne ñoo nekkoon ci dëkk bi tàmbale di daw di génne dëkk bi lépp loo xamante ne amoon nañ ko ngelaw bi tàmbale woon na di ko yàq waaye it di ko yóbbu di ko génnee ci biir dëkk bi ci la nag mel ne mag mu xelu daal di jóg daal di leen xamal ne ñun kat kii di Yunus nekkoon na ci biir dëkk bi fii di ñu woo te kat waxoon nañu ne ñett fan buñ delluwul gannaaw ci lu ñu nekk dinañ am mbugal te fi mu toll nii Yunus génne na dëkk bi la ñuy def nag mooy nayeen tuub nayeen dellu ci li nga xamante ne moom la ñu Yunus doon wax amaan na borom bi tabaraka wa taala dinañu nangul léegi foofu nag mu am lu ndaw lu ñu fa war a leeral mooy ne lii di tawhidu rububiyya ñëpp ñoo ko am moo xam yéeféer nga moo xam doo yéeféer waaye lii di tawhidu rububiyya maanaam kennal yàlla dong ñëpp a ko mën a am te buñ delloo ci alquran sax borom bi tabaraka wa taala mu ngi ko fay leeral naan même yéeféer yi buñ duggoon sax ci gaal buñ demee ba mbir mi jaxasoo ak ñoom dañuy dellu ci yàlla ñoom ñëpp waaye nag buñ demee nag comme ni nga ko alquran waxee falammaa najjaahum ilal barri idaa hum yushrikuun buñ demee ba delluwaat ci suuf ñoom ñëpp ñu daal di tàmbale di bokkaal moo tax jamono ñooñu bi ñu xamee ne gis nañ lu méngoog li leen Yunus alayhi salaam waxoon ñoom ñëpp ñoo nangu woon delluwaat ci borom bi tabaraka wa taala léegi nag ci la nitu Yunus yi daal di tuub ñoom ñëpp daal di nangul yàlla daal di ko ñaan tamit ngir mu jéggal leen baal leen te xam ne kat ci njuumte dong lañ nekkoon borom bi tabaraka wa taala daal di leen nangul seen tuub boobu noonu daal di dindi xiin bi waaye defal leen ko muy di taw bu ànd ak xéewal lool waaye nag mbir mi yemul foofu ndax kii di Yunus alayhi salaam moom continué na ab yoonam ba yegg ca tefes ba mu daal di fa fekk benn gaal boo xamante ne gaalu commerçant la maanaam ñuy jóge ci yeneen dëkk yi di ñëw foofu di fa jënd si marchandise ñoo ko fa andi bi leen fa Yunus alayhi salaam fekkee nag mu daal di waxtaan ak ñoom ngir ñooñu yëpp ko génne ko ci béréb bi nga xamante ne moom la doon woote ñooñu it daal di nangul Yunus alayhi salaam mbir mi daal di ko yëpp ci seen biir gaal gi ànd ak moom di dem ci commencement bi nag ndox mi defut dara géej gaa ngi dal ñuy daw diir bu yàgg waaye nag biñ demee ba mbir mi guddi nag borom bi tabaraka wa taala daal di soppi xar kanamu géej gi yépp daal di andi ngelaw gu métti lool ànd ak yëngetu seen gaal gi tàmbale nag di jël ndox commencé ànd ak méttit lool ci la ñu nekk ci gaal bi daal di xalaat ne comme gaal gi tàmbale naa diis te mbir mi bari na lool te ñu ngi ragal ne seen gaal gi dina diig ñu daal di ne dañuy tàmbale nag di wàññi marchandise yi ci lañ tàmbale di wàññi marchandise yi di ko sànni ci biir ndox mi wàññi ko ba marchandise yi jeex takk waaye gis nañ ne ba léegi seen gaal bi kat mën naa diig ndax mu ngi diis ba léegi ñu daal di dogu nag ne gaal gi il faut mu am ku ñu fi génnee sànni ko ci biir ndox mi ngir gaal gi mën a woyof bu ko defee ñu continuer suñu yoon ci jàmm waaye mbir mi nag compliqué woon na si ñoom lool naka la ñu war a def ba wàññi kenn ci biir gaal bi ñu ne dañ koy tirage bi nag ni ko borom xam-xam yi àndee wuute na lool mais nag dañ ciy jël bi nga xamante ne moo gën a méngoo ci li yenn borom xam-xam yi wax mooy ne dañoo bindoon seeni tur ñoom ñëpp daal di ko dajale ci benn béréb ne nag dañuy tànn képp koo xamante ne turam génn na moom la ñuy sànni mu dem dañuy nag daal di dajale tur yëpp ci benn béréb daal di jël benn mu doon Yunus alayhi salaam waaye nag comme ñoom gis nañ Yunus ak ni mu mel ci biir gaal gi am nañ kersa wax Yunus alayhi salaam ne ko yow kat yow la ñu war a sànni ñu daal di dajale waat tur yi daal di jëlaat mu génnee waat Yunus ñu defaat ko même chose daal di dajale waat tur yi jëlaat turu Yunus alayhi salaam daal di génn te nag Yunus daal di xam ne lii kat nekkatul par hasard mais nag ab nattu la bu jógee ci borom bi tabaraka wa taala te fu mu jaar dina ko mën a dal ci la Yunus alayhi salaam daal di leen wax ne amul benn problème comme man maa raaxoon ci seen biir gaal te bokkuma ci danaa sànni sama bopp ci biir ndox mi ci la kii di Yunus alayhi salaam daal di sànni boppam nag ca biir ndox ma ci la borom bi tabaraka wa taala daal di yebal jën bi gën a rëy ci biir géej mu ñëw wonnu Yunus alayhi salaam nees tuut ñi nga xamante ne ñoo nekkoon ci gaal gi ngelaw bi daal di bàyyi géej bi yëpp daal di ne tekk waaye nag Yunus alayhi salaam jën bi yóbbu na ko léegi nag fan la Yunus mujj Yunus nekk na ci biiru jën boobu luy tolloog ñett fan ànd ak lëndëm bu métti lool waaye it ànd ak ñàkk a lekk ànd ak naan mais ànd ak loolu nag Yunus alayhi salaam mu ngi ci biiru jën bi waaye mu ngi doon ñaan ci borom bi tabaraka wa taala ngir mu sobe ko ci lii nga xamante ne moom la ko nattoo ginnaaw bi ñetteeli fan bi mate nag ci la Yunus alayhi salaam daal di ñaan borom bi tabaraka wa taala ñaanam bu réy bi jàppaleen ñaan bi bu baax te xam ne dinañ ci dellu si ak la ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax mu di ne laa ilaha illa ant subhanaka inni kuntu min az-zalimin delloo ci alquran nag borom bi tabaraka wa taala ne bi Yunus ñaani ñaan bi fastajabna lahu wa najjaynaahu min al-gham borom bi di saxal ni kat nangul nañ Yunus ñaanam bi nga xamante ne ñaan na ko ca bam nekkee ci lëndëm bu métti boobu waaye nag nañ ko fa sobee la ñuy sobee képp koo xamante ne gëm nga yàlla te kennal ko ci ngëm boobu waaye it ànd ak kóolute gu mat sëkk ci ngëm boobu noonu ci la nag borom bi tabaraka wa taala nangu ñaan bi nga xam ne Yunus ñaan na ko jën bi daal di ko yóbbu ba ca tefes ba daal di ko fa yàbb léegi nag am na lu ci borom xam-xam yi wax ne bi Yunus alayhi salaam nekkee ci tefes bi comme ci biiru jën la nekkoon yaram bi dafa siccoon lool te nag weñ yi mën nañ koo topp ak yu mel noonu borom bi tabaraka wa taala daal di sant malaayka yi ñu jël ay xobi naajo daal di ko muuree ngir bu yaram bi am problème benn yoon dafa Yunus nekk nag ba yaram bi wow mu daal di jóg nag ngir dellu ca xeetam waaye nag fii la kemtaan bi di xewee bi Yunus alayhi salaam du xew ba yegg si waat ci dëkkam li ko jaaxal mooy dafa fekk waa dëkk bi yépp daal di gëm borom bi tabaraka wa taala waaye nag bi ko ay nitam gisee tamit daal di nañ ko dalal daal di ko woowee tur boo xamante ne moom Yunus mosuñ ko wax ci biir dëkk bi lu jiitu nattu bi di ko dal mooy ne yaa nabi yàlla yooyu yonent yàlla bi
dalal ak jàmm ci dëkk bi nga xamante ne yaa ngi leen doon woo kenn nangulu la waaye nag fi mu toll nii ñëpp tuub nañ ñëpp dellu nañ ci seen borom te pare nañu ànd ak yow ci lépp loo xamante ne yaa ngi ciy woo. ci noonu nag Yunus alayhi salaam daal di des ci dëkk bi ak nitam ñu daal di ànd ak ngëm waaye it ànd ak politique gu mat sëkk ci seen diggante ak seen borom Yunus alayhi salaam di leen di jàngal waaye di leen di orienté ci ni nga xamante ne noonu la ñu war a jaamoo borom bi tabaraka wa taala. léegi nag lii mooy jaar-jaar bi nga xamante ne daloon na Yunus alayhi salaam mu am ñaari leçon yoo xamante ne war nañ koo jàngee bu baax ci xew-xew bii nga xamante ne xew na ci diggante Yunus alayhi salaam ak nitam. bi si jiitu mooy képp koo xamante ne yaa ngi woote di jëmale ci diinul islaam bëgg it nit ñi bàyyi loo xamante ne ab mooy yàlla la ngir jëm ci li nga xamante ne moo di jaamu yàlla il faut nga ànd ak muñ parce que yonent bi sallallahu alayhi wa sallam alquranul karim ci boppam ñëw na xamal ko ne ko walaw kunta faddan ghalidal qalb lam faddu min hawlik bu fekkee ne da ngay woo nit ñi di ànd ak mer wala sax ngay ànd ak nakari deret bu métti lool na nga xam ne ñëpp daañu la bàyyi kenn du la topp waaye kenn du la déggal waaye aaya boobu boo ko méngaleeg li nga xamante ne moom la Yunus alayhi salaam dund dafay dem ci képp koo xamante ne da ngay woote wala da ngay jéem a orienté nit ñi ngir ñu jaamu seen borom tabaraka wa taala ca nam waree. ñaareel bi mooy ñaan bi nga xamante ne Yunus alayhi salaam ñaanoon na ko borom bi tabaraka wa taala bi mu nekkee ci biiru jën bi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam saxal na ne ñaan bi képp koo xamante ne nekk nga si njàqare boo ko ñaanee borom bi tabaraka wa taala ak lu njàqare ba manti toll borom bi tabaraka wa taala di la ciy génne. kon nag mu doon promotion ci képp koo xamante ne da ngay am ay njàqare di xalaat di xool nan nga mën a def ba génn ci bul njëkkee ci kenn bul njëkkee ci lenn njëkkeel sa digganteeg sa borom mooy tallal say loxo ñaan ko mu defal la nga bëgg ndax li nga xamante ne daloon na Yunus alayhi salaam doonoon na lu compliqué lool te bul xalaat benn yoon ni kooku ab yonent la moo tax bi mu ñaanee yàlla mu nangul ko waaye alquran ci boppam saxal na carrément ne wa kadhalika nunjil mu'minin képp koo xamante ne gëm nga yàlla bi charte gëmal yàlla donc boo koy tàllal say loxo ak njàqare ba nu mu mënti toll borom bi tabaraka wa taala def la ciy génnee. moo nekkoon vidéo bi tey may sàkku ci yow nga abonné waaye it nga partagé vidéo bi te aimé ko ngir ñëpp mën see jëriñu. wassalaamu aleykum wa rahmatullah.